Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor. maa ngi leen di xamal ne yii may bëgg a lim dafa xaar ba mu ci njëkk a tudd mooy naan sàngara ba mu ko ñaareele mooy carte muy lii ñuy waxtaan ba mu ko ñetteele mooy jaamu ay xërëm ba mu ko ñeenteele mooy li ma doon misaal léegi ci njëlbeenu xutba bi te mooy xeeti bant yooyu nga xam ne daan nañ ko def ñoom jëriñ yi di jiitu islam buñ bëggee dugg ci mbir ñu ubbi siwoo boobu bi wala dab dool yi nga xam ne ci lañ defoon bant yooyu yi nga xam ne benn dañ cee bind lii digal nañ la ko mën nga koo def bii ñu bind ci lii digalul la ko bàyyi xam ne ñoom bu neexee ci benn ci ñaari bant yooyu buñ ca yam rek bu dee bay joxe ndigal la ñu jàpp ne xam ne bant yi ñu ci joxe ndigal bu dee bay tere la ñu daal di bàyyi yooyu yëpp la suñu borom daal koy lim daal cee teg rijsun min amali shaytan yooyu yëpp sobe la soo xam ne day tilimal pas-pas day tilimal jikko day tilimal pas-pas day tilimal jikko xam ne mën naa dugal nit ki ci lu ne fi ne kàpp gi ñuy wax mbokk yi am na ay nit yoo xam ne jaara nañ ci ba rey nit am na ay nit yoo xam ne ci lan nekk nga xam ne bu ñu amee fukki dërëm bu ñu amee ñaar fukki dërëm bu ñu amee téeméer bu ñu amee junni dugal ci léeg-léeg ñuy perte ba amatul dara luñ mën a kàtte luñ mën a tege ñu jaarate rek tàmbali di trian léeg-léeg seen waajur yónni leen dara ñu trian mën naa cee joxe benn misaal boo xam ne yàggul dara ay fan ci ginnaaw rek la xew ci réew mi Ndakaaru bii benn waay boo xam ne da doon liggéey ak nijaayam wóolu ko di teg ci loxoom xaalis bu bare bare di ko verseloo benn bis mu teg ci loxoom 10 millions fukki millions ngir mu versel ko ngóor soo see nga xam ne moom la nijaayam joxoon 10 millions ngir mu versel ko ba mu demee di ko verser ci yoon wi rek mu xalaat ne man 10 millions yi téema cee jël 2 millions dugal ko ci expert bi bu ko defee mu mën maa jural yeneen 2 millions wala bu gàtt 1 million bu ko defee man ma dem verser 10 millions yi bénéfice ba ma ca amee moom ma faje ko samay soxla far yàlla nattu ko ba mu dugalee ci carte ga 2 millions yooyu ñu gagné ko tañ bàyyi xel nag ne fi ne carte yooyu ñaar rek maanaam léeg-léeg sax ñi koy def léeg-léeg ñu gagné tante essence gagné benn 200 000 wala 500 000 fekk waaye avant ñuy gagné dinañ perte loo xam ne daanaka buñ ko doon méngalee dañuy gagné dana yéeme lool yow perte nga lu mat 2 millions door a gagné 200 000 te itam ñi ciy gagné bu fekkoonte ne ñi koy def ñëpp 100 lañ ñi ciy gagné mën nañoo wax ne du mat 2% wala ci 2% lay yàq téeméer boo wàññi ña cay dugal ci carte googee ña cay gagné ñaari nit lay tolloo juróom-ñeent fukki nit yi ak juróom-ñett yi yëpp dañuy perte ngóor soosi bi mu pertee 2 millions yooyu mu ragala yóbbu 8 millions yi seytaane mënati ko mu daw dem Tamba dem ci benn auberge wala benn hôtel tàmbali di financement ak di tàmbali waat chance ci carte googu yi tey ko ñu bàyyi xel ne carte mbir la moo xam ne bokk yi dafa bokk ci fo yi nga xam ne lu néewoon day woote jëm ci lu bare te itam bu ko nit ki xasee tàmbali saa yi ne da koy puus si mu ci mu sax ci ni nga xamee ne sàngara ki koy naan wala dorog ki koy jëfandikoo ni mu koy xirtalee ci sax ci jamono bu nekk nga xam ne da ngay gis koo xam ne day naan sàngara wala day jëfandikoo dorog dem ba màgget mënatu koo bàyyi maanaam def na mu mën ngir bàyyi waaye mënatu koo bàyyi ngir yi dafa dee ci yaram léegi ci deret ji lay daw bu tuxut wala mu naan du nekk noonu yii la carte di def ok ni nga xamee ne itam xërëm yooyu ñuy jaam ña koy jaamu ñay jaamu xërëm ni nga xamee ne ni la leen xërëm yi di tëj ci ñu sas nga xam ne day def ba dootul mën a bàyyi jaamu xërëm xoolal ñi gënoon a jege yàlla bi ci ak bopp ku mel ni Abu Lahab ku mel ni Abu Jahl
xam ne ci sànni Quraysh ni la bokkoon ñoom li taxoon mënuñu ñëw dégg woote l'islam ba nii ñu faatu ci kéefar mooy dañoo seen yaram daa xas kuréel ci jaamu ay xërëm kàddu yi tam fi ne boo ci xasee soobu noonu la lay mujj def moo tax suñu borom bi mu koy tere da koo méngaleeg yooyu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan mënoon naa indi aaya boo xam ne carte rek la ci tere waaye terewul carte ber ko moom kese da koo boolee yii nga xam ne li ñuy def ci nit loolu la carte di def ci nit muy sàngara jaamu ay xërëm ak xeet yooyu moo tax borom xam-xam yi wax ne carte dafa bokk ci yi nga xam ne lu néewoon day woote jëme ci lu bare boo dugaloon tey 200 000 gagné 500 000 boo légee 300 000 ngay dugal boo légee nga dugalaat 400 000 boo légee nga dugal 500 000 li ma wax léegi mbokk yi lu wér a wér bëri na ay commerçant ak ay nit yoo xam ne amoon nañ lu dëgër loo xam ne mënoon nañ cee sukkandiku fi ne daanu nañ yëratul dara ñenn ñi yóbbu na leen ci ray nit ñi ma ko waxee léegi am na ci koo xam ne yàggul dara ndaw soo xam ne ñu ngi ko rey Ndakaaru Pikine kafaray wax nañ ne ci carte boobu yi la jaare ba rey ko ndax lan dañoo bokkoon ci genn këru liggéeyukaay bi daal liggéeyee nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu transfert d'argent waajoo ji nag di jël ci xaalis boobu yi ñuy liggéeyee di ko carte ci expert yeeg parifoudi wala benn ci ñaar yooyu ci la doon carte di perte ba yóbbul këru liggéeyukaay yi xaalis bu bare bare ndaw si nar koo boole mu rey ndaw si loolu yàgg dara ay weer yi la ci ginnaaw xam ne kon carte gi moo ko yóbbu ci rey waaye nag li ci gën a yéeme te gën cee doy waar mooy yombal gi ko yombalal nit ñi nga xam ne ci sa téléphone nga koy am mën a wéet di ko def kenn du ko xam nga xam ne léegi am na sax ay mag ñoo xam ne ñu ngi koy def am na ay jigéen ñoo xam ne jigéen kenn musu ne boo gisee ne football bi gën a demee nii mu demee nii daanaka carte gi rek koy yóbbee noonu carte gi ciy def benn match nga mën cee gagné 2 millions wala lu ko waaye benn match nga mën cee gagné nga mën cee perte téeméeri millions wala lu ko day waar kon mbokk yi lii nañ ko waxtaanee waaye nag ñi nga xam ne ñoo ci ëpp responsabilité ndax boo xoolee ni ñu ko yombale léegi nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne ci la ñuy jaarale xaalis yëpp bu ci nekk ñoo ñi nga xam ne ñoo moom carte gi lëkkaloo nañ ak ñoom nga xam ne mën nga koo jaaree ci damay bañ a tudd sax ay tur waaye daanaka ñëpp bañ a tudd tur ay ñëpp yëpp mën nga ko jaay France moo ne ñëpp mën nga ko cee jaar di ko sa nekk sa kër kenn ko xam loolu ñi nga xam ne ñoo ci ëpp responsabilité wala ci ëpp responsable mooy jiitu réew ñi nga xam ne itam ñoo ñu toogal ca pencum ndawi réew mi ñooñu itam kenn ëpp leen ci responsabilité waaye malheureusement bi nga xamee ne saaga ak xuloo ak xeex lañ fa nekkee ensemble saaga ak xuloo xeex rek dañ xoolal fa xeex bu maanaam mel ne ku nekk ci marché di suñuy daraak di saagaat di xuloo kat di xeex di bëkkantee kat loolu te sànnantee daal ñoom ban problème la ñuy lijjanti ensemble bii bokk yi dañ ko waroon a tas waaye lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp ndax ni ñuy tànn lan bàyyi ko xel kon mbokk yi xam naa ne lii day du yaatu du ñàkk ñu ñëwaat ci waaye daal lu mën a xew carte la boo xam ne ñu ngi jëmale réew mi ci buuta bu kenn wax ne nag ñi maa ngi koy door a dégg tey wala yëguma ko woon bu dee man nga nee nga maa ngi koy door a dégg tey gëstul sa njaboot góor ñi jigéen ñi laa wax nag xale yu ndaw yoo xam ne ay 10 ans lañ am fukki at ak juróom ñu ngi koy def fi nii ndax dafa yomb mën ngaa dugal ñaar fukk rek dañuy bi téeméeri bi daanaka dafa daj réew mi dafa daj réew mi kat te li ci gën a yéeme mooy ki moom société boobu wala société yooyu bari fu ak accident ak yooyu ñu ko moom dëkkul sax ci réew mi fa wax nañ ne am naa ko moom moo tax ñu ci bari ci bana yi naax bi rek la ñu tuddee moo tax ku ci dégg doomam muy baamtu baat boobu naax bi na jàpp ci bu ne ko yow kan mooy naax
ñaare ñu ci bari duñ jaar bitim bi bari buñ ko wax expert dañ ko wax naam la ñuy wax naam mais man tamit jënd yàlla suñu baax